sapere sama orang putih. Wala surna nak legui damay tek touti gerte ci kawam rek dal koy tej nak ah mbakhalu salum nak lañu wax mbakhalu salum gerte nof la ya koy yor waaw tay mom dama dem rek suñu dekk dem ba salum rek ablen sen plat bi tay